maaleykum salaam. Alaaji maa ngi lay siyaar bu baax. delloo naa la siyaar. yow lan ngay def ci kër gi. xanaa yow balaa ngay wax lu ma fii def nga ne ma toogal. toogal. soxna si gaaw damay def. Alaaji sama doom bi nga bëgg a toroxal. pour lan la. bi nga amee coow ak takk Jamila mii. ñëw naa ba sa kër ni ko jëlal sama doom wutal ko appartement. loo ma tontu danga ni ma carrément du ma wutal kenn appartement na fi toog ak ay moroomam. waa tey nga takk sa màgget bi wutal ko appartement bu ne muut. waxuma la dara nag sama doom ñëw fi nga toroxal ko. dàq ko comme xaj. Alaaji war ngaa seetaat sa doxalin. te man waxuma la loolu sax mu ñëw ca kër ga di jaay joom ma ñaaw naan day teralaate. indi ay mbasin riche ki ay jasneer ki di jaay joom ma ñaaw di maye ay xaalis. Alaaji sama doom ji laa bëgg nga jël ko teg ko ci kaw ndax man xale bu ndaw laa la may. xale bu ndaw a ndaw. soxna si xam nga yow te ngaa ñëw sëy si benn yoon ci kër gi mënoo ñëw sëy si yow sonal nga ma et puis yaa ngi def erreur monumentale kër gi nga dugg logement bii nga dugg logement jàmbur la fii Soda moo ko loué di fay xaalisam bu la fi fekkoon di nga am problème mag buñ ko joxee cër ca doxinam la ni ngay defee du noonu c'est pas comme ça sa doom moomuma yow dong nekkoo sama goro yaayu maami ngi fi yaayu Marème a ngi fi ñoom ñëpp seen yaay amul kenn ku ñëw di ma sonal waaye yow moom ba ma takkee kii ba léegi bés bu ne salaamaaleykum naam Dramé nga mel ni ku ne ci campagne électorale mel ni ku ne ci élection législative chaque jour nga ñëw di ma sonal soxna si xam nga lan la doo bëgg nga dimbali ma ngir laa war a suuri sonal nga ma Alaaji di nga xamante ne man xale bu ndaw a ndaw laa la may. di nga xam ne nag woo nga naat ci guuxum soow. ma ne dara. waaw dara nga mun woo nga naat ci guuxum soow dinaa ko defante yow ba mu saf. waaye ma ne bal bu dem bal dellu si. waaw baax na lii riir ci koñ bi nag bu yeboo na nga waaj. ma ne lii riir ci koñ bi bàyyi ci xel. lii riir ci koñ bi coow lii riir ci koñ bi nga mënal dara waaye yërë nga fi nekkee bés bu ne nga gàddu sunguf nga indi ay sunguf indi ay reen indi ay butéel man kii mel ni ku yor équipe nationale mel ni ku yor cumbukaayu équipe nationale mel ni ku yor cumbukaayu mbër muy bëri ji bés bu ne rek mu gàddu ay xërëm ak débat de indi sama kër gi sa bokkul ma la acc maa ngi dëkk ba man ni ku leen topp wax guddi wax bëccëg acc Amady waa kii fan la ne Amady yow loo yuuxoo nii sama tur bi mënoo ma woon daal xanaa nekk ma ci kër gi ah la et puis lan la xoolal jox ma sama xaalis laa la wax li lan la toogal waaw yow xam nga yow triant nga Alaaji jox ma sama xaalis triant nga sàcc nga yow satan nga yow saytaane ci man na ngay teerale Amady damaa bëgg nga calme nekkal nit kan régleel yow lan mooy sa problème sama xaalis mooy sama problème yow samay 250 000 waaw lan la calmal
calme Amady. Vraiment c'est dommage quoi. Bon. Tu as raison. Tu as raison. Soda joxu la woon 250 joxu la woon 50 000 maa ngi jum sax joxu la woon 250 000 ndexete moom la jox mais dans la précipitation alors man maa jaawale enveloppe yi jox la enveloppe 50 000 donc loolu erreur bi ci man la maa ngi jéggalu vraiment donc voilà donc jox naa la 50 ñaataay des mu des 200 000 francs 200 waaw 250 non 250 la alaaji yaa ngi bëgg a juumaat de waaw kay waay waaw kay waay waaw kay waay nii kay la mën a demee waaw war na wallaay jërëjëf waaw wallaay alaaji man nag wax dëgg yàlla man mii maa koo nag ndax alaaji léeg-léeg damay seetlu sax samay wax ak yow su ma ko waxee pare dem toog damay am yaraanga ndax wax dëgg yàlla lii sax xëj na suñu diggante ndax doomu bàjjen ak doomu nijaay loolu lu ne xëj na ci wax dëgg yàlla man nag léeg-léeg may erreur Amady je te comprends maa ngi yow ay cousin lañu en plus de cela ñoo nekkandoo xale duggandoo néegu góor peut-être gi daw ci yow mooy daw ci man je te comprends yow doo nitu neen nga amoo benn problème alaaji na sa xel dal inchallah te xam naa ni li nga sëy gone gi xam naa ni dal na parce que dal gi mu dal moo waral récompense bi tey waaw non mais aussi jàpp yi nga ciy jàpp nga bàyyi waaw courant bi nga bay ci baax lamp yi de bu muy fanaan waaw parce que nag aussi courant dañ koy fay waaw ndox mi dañ koy fay waaw jërëjëf waay alaaji jërëjëf waay alaaji da bu baax la wax dëgg yàlla bu amul benn problème ngay kon rek di jéem a jaay affaire kon di nga xam ni maa la gën a yegg foofu ngay jaay bandi fi nga may fekk yow xamoo sax li ma lay waajal li ma lay préparer bis ma ko yekkee fii da ngay takk say bagage ñibbi xamoo ma sax tu vas voir. mais yow Sali lan la yow loo may woowee nii xanaa yow danga maa topp yow. yow moom Amady Badiane ñàkk nga kersa de soxla la moo tax ma di la woo ndax alaaji sama doom ji mu jàpp di ko toroxal guddi di ko toroxal bëccëg looloo taxoon ma woo la. yow kon Sali yow sa tel ji yëpp ak sa woote wu rëy lii nga may doyee mais Sali yow alaaji man maa ko moom alaaji man maa koy wax nu muy gérer ay jabaram man maa koy wax nu muy tojee bopp gi na xam. alaaji magum jëmm la tabba mu dalee takk jabar du léegi façon bu ne jaar na ci loxoom te Sali nga may ma yow amoo savoir vivre intimité xamoo ci dara amoo ci dara bàyyi ñii ñu sëy seen sëy nga mel ni kaña pax bu ne nga dugg fa. ñàkk nga kersa de waaye mën naa ko def fekk sagaru nit bu mel ni yow ma ñëw di wax ak yow samay problème yow yaa ko amul yow yaa ñu sonal Sali yow mënoo toog sa kër. Oye, tu nous emmerdes, waay. problème
problème nga war a am. ah Seydou. Seydou. waaw. la xew yow Seydou. waxante woon nañ ba d'accord pour mu ñëw ci kër gi. ba mu wax ci sama papa bu mu accepté mu ñëw ci kër gi moom daal nee na ñëwatu. ñëwatu. lii da la wax. ah bu la nee ñëwatu c'est parce que xam naa am na ay raisons yu tax mu ne ñëwul. ay raison yu tax ba mënta ñëw ci biir kër gi xamanteeg waa kër gi xamanteeg sama famille. ah présentation moom yoon la vraiment ndax nit moom boo nee da nga koo bëgg yoon la nga dem xam seen waa kër mais moom bu la nekk carrément que ni dara peut-être dafa am empêchement boo xamante ni loolu waral mu bañ fee ñëw wala dara mais yow may ko temps rek bu jot yow mu incha allah. d'ailleurs sax sama papa nee na ma carrément relation bi day jeex na fi am. jeex. loolu de la ma wax nee na ma naa ko bàyyi bu mu jaratul mu fi ñëw naa ko bàyyi tout tranquillement te loolu dina di si man de. doy na waar de te métti na tamit si nga gis nga bëgg ñun duñ la ko may métti na c'est dur mais tamit parents yi kenn du xëcc ak ñoom buñ la nee carrément rek bàyyi c'est parce que am na luñ ci gis mooy loolu daal kenn warul xëcc ak ñoom mun naa si conseil juste que ni nga toog réfléchir may Seydou tamit temps mu réfléchir xool ba xam parents yi buñ la nee bàyyi rek c'est parce que am na lu tax wala ñu gis ci dara. te loolu nga gis daal. ah loolu laa gis moom. waaw baax na dinaa ci xalaat ba xam. waaw waaye en tout cas daal fu mu lay wax nii moom sama bopp toj na. non day jàll saa yu raad bi laaj te jàll ci leneen muy xam naa bàyyi ñëw dem. xaalis bi ma dénk comp naa ci 200 000 jox ko ma di bajaan dinaa ci jëlaat 50 000 pour facture courant bon muy 250 bon ma compaat ci 50 000 rek def ko argent de poche yaakaar naa dugal non fin du mois dinaa ko mën a rembourser garaawul Dieu est grand. Alaaji Samba dépense bi. xanaa booy laaj dépense nga war nuyu. ku jëluy jooy yaa xam li ngay jooy. ku jëluy jooy yaa xam li ngay jooy. xool xasan na te woqee su ko baaraam jotuma. wag nga leele wag may wag ngaa dee. lii. waaw. 2000 francs yi. moo fi jeex. léegi daal la joxe sax. lii mënatuma ko dépensé wu. teel. xanaa tey nga mënul dépensé 2000. tey nga mënul dépensé 2000. 2000 moom laa yàgg a joxe. am 2000 yi. ma ne 2000 francs yi dañ ñu ko doon jox ñuy lijjanti di ci dolli te loolu amatu fi sa kër lu fi mat yaa ko fi matay kenn doon la fi dolli dara. maa mi am 2000. jëluma 2000 yi mënu ma koo dépensé woo. waaw ndax ñoo ci doon jël di ci dolli dégg nga matul dara. ah bon. waaw da ngeen doon dolli yéen. man mosuma sant ni yéen a ngi dolli doo jël 2000. jëluma tus te dangaa mën bay def nañ ci dem yaa luwe appartement yëkkati xaalis bu tax ko joxe pour ñu teralaate tayoo ko sa jikko la samba àllaar nga. moo dee samba àllaar ngay kumba àllaar voilà la na xarit teguma la ko li leen kon ma combine dina jëlee seen stratégie yëpp a toj. man lu ma war a naqari. waaw soo dama bu ñëwee ci kër gi ba léegi lekkoo naanoo looloo toj sa xol. man lu ma war a naqari. mënoo ci gat. man lu ma war a naqari. soo daan may nabb nabbee di ma parañee di ma ribax papa di ma tumbux di ma rumbux di ma tur taj te mënoo ci gat. waaw dama ne. ñàkk fay. 2000 francs jël ko dem doo jël 2000 francs. tus jëloo ko. jël ma tus laa. ok la sentence est entendue. may ma. may naa la sa baat. ndokk. voilà. ay waay ndokk. ay waay yéex nga koo def. man damaa daw ba nduratuma ak nit. je m'en fiche. waaw sa dara matul. ok sa dara doxul. doxle woo. doxle.
soxla woo li ngay bon li ngay yées iñaan iñañati soxor samba allah bi nga doon su ma amoon lu may seet tey Sors de ma maison, viens là. Rien ne sera plus comme avant. Yéen ñëpp lay waxal. Du da ngay dox doon di jaay rewande. Di ngeen fi ngeen may fekk. Fii c'est chez moi, chez Alaaji. Jabar du ma commandé. Sab li ma fi wax moo fi am. Un point, un trait. Benn baat moo fi am. C'est la voix de Alaaji. Benn geño. C'est le geño de Alaaji. Ah dama ne ah. Xamu leen ma sax. Vous allez voir avec moi. One by one, un contre un. seet naa xool naa daal ba sonn mais xam naa ne li ma la santoon avancé wul benn yoon. déedéet kay. avancé wul benn yoon moo taxoon ma bëggoon nga yëkkatiwaat 50 000 yi ma la joxoon nga delloowaat ma ko. mais yow xam nga li ngay wax ah. yow xam naa mais non yow Marème xamoo li ngay wax mais comment se fait-il man ma jël sama temps yàq ko ndax yow di fanaan ci say mbir guddi di ci yendu bëccëg ah di listixaar ba gis sarax soo xam ne moom nga war a génne yow génnetoo sarax bi di ma wax dama lay rembourser loolu nan la mën a nekkee ah wala yow dañaa yàq sa xel wala lan la. man daal ëmmadi waxi sarax ak lépp waxatuma ko gis naa ne jox nañ la 250 000. 250 000 yi ñu la jox yëkkati waatal 50 000 yi nga jox ma ko moo gën a rafet. yow maa du 250 000 yi soo da jox alaaji ngay wax 250 000 yi 50 000 kese laa ci jot di topp samay 200 000 boobu ba léegi alaaji di trian joxuma 250 yi de 50 000 la ma jox voilà. waaw léegi yow Amady. waaw 50 000 yi Allah jox ma ko man. ah dafa yow nga des ak alaaji. yow ma pare ci loolu. yow tamit soo da Marème ndax yow yaa ngeeg sa xel ah Marème mais Marème man nan lañ may war a joxee 250 000 ma koy topp ñu jox ma 50 000 may toppaat samay 200 000 jotaguma ko ñu jox ma 50 000 ma la koy jox loolu est-ce que xalaat la loolu xel war na ko xalaat. yow nag Amady seet naa ba seet mais fi muy mujjee ak yow du neex. comme wax naa ba sonn nga dëgër bopp xam naa fu muy mujjee ak yow nag samay wax nag du ci bari comme da ngay jaay baadoolo dina la. doo laal dara laa wax xaalis nit ñi nii sans poche pàcc laay def lekk ci lu neex ay ti ma merde waaye mu naan man